yàlla lu jiitu baay kenn mosu koo gis lu jiitu baay amul ku mos a xam yàlla ci kaw suuf boo waxee rek gars yi di lim sufiyanke ku ne ñu naan xam na yàlla bàyyi ngeen si nee na waqat fuktu fil irfani pour la xaw mi kuy nit rek maa la raw ci xam yàlla mos ngaa gis ku xam yàlla te jaaru ci sa Ibrahima daanu koy bàyyi moo wax ne fala aarifun ila bi baabi waaqif kenn du xam yàlla lu nga waaf ci sama buntu daanu nga naan ci bàyyi woo ko ñëw nga ko bëggee wax ci yaa ko mu ne ko waxuma ko ci islam bañ laa ko waxee koo tudd képp koo wax yow rek war a topp kon ndekete koo dem ci àdduna bi ku dul bàyyi pour nga xam yàlla doo xam yàlla saytu bi nag mooy lan mooy li ñëw pour xamal jàmm ñi yàlla ma ne mi daa fóon yi bu ngeen bëggee xam yàlla képp bu ngeen jàppoon ba leen ngeen ñëw ci bàyyi sëriñ ci àdduna lay moom bi bàyyi ngeen ñëwee dafa tukki àdduna bi ubbi àllaa rey jàmm bi taxawal yu teel Muhammad pour mu teg leen ñu ko àjjana lii mu ngi am nii ci kaw suuf nit ñaa ngi fii kenn neewu lillahi la ilaha illa hu yéen ay béykat ngeen jël nañu ay doomu ngeen yóbbu caali gerte gi balaa ko yóbbu caali bàyyi ko bi nga ko buddee gaaw la dee bi nga ko xoolee nga ko sang bi nga ko tànnee nga ko sang bi nga ko puudaree nga ko gëttal léegi boo jëm da ko suul ci suuf gerte gi nga suul ko ci suuf si mu sax nit ki nga bëgg ko suul ci suuf du sax day sax billahi la ilaha illa wala maa ngi ne itan sarafal waaru na am daf di juusati ba ngeen bi ahyaan li yow ni laay yéen ñi ma gàttu nii bëgg maa suul ngeen fi gerte mu sax ngeen bëgg a suul kuy yéey gerte ay dara bu ngeen ma suulee damay sax bàyyi leen nag sax na bàyyi sax na waaye gis nga bàyyi sax na la waaye bàyyi bu ko saxee ci suufu Ndakaar moo tax mu toog si naan ba ma lii bi ba min fanaa fan lay jëlee mel na te kuy toll ca côté Dakar naan wa min Dakar hiina turtu jaa xayrin wara wa baatini kon ka ca Dakar dañu war a topp moo tax mu ne alaykum bi musahabati man yanhadu ahwalukum wa yutlikum ala llahi maqalukum wal mutabaat bi saada wa masaahidihi bàyyi nee ki ngay àndal na nekk ku lay tegtal yonent bi ak ay feeñuwaay yéen dégg ngeen ci kasa bàyyi nee na yonent yàlla maa ne nii ci Makka est-ce que lii la pour yegg ci yonent dëgg-dëgg bi yow fekkoo fi yonent bi waaye bu dëgg-dëgg bi doo ko am parce que nangu loola léegi ana bu dëgg-dëgg bi bu dëgg-dëgg boobu yonentam dëgg-dëgg boobu laa moom la bàyyi wax ne wa man tahaasal qasra wa bi Makkati fa yaxdimu qasra al-kubri hiina tadakkara wa qasra wa bi Makkati fa yaxdimu qasra al-kubri hiina tadakkara boo gëmee bàyyi tere que juddu woon Makka palee kii bi di toj dana ko mabal fii ci Dakar léegi da ngay laajte ku nekk Dakar ku nekk Dakar kooku rek nga war a laajte léegi boo ko gisee nga dem ci moom mooy kii defar jaan yàlla yu sell yi ñi fi taxawoon di wax xam-xam bii ca asal ba léegi faydu bi xam-xam bii Sanga Ndiaye di wax kenn mosu koo dégg